yow ana naka nga mën a amee xolub jël xale yoo xam ni ay jirim lañ dañoo ñàkk yaay ñàkk baay nga leen di jël di leen dugal ci ay armeel waaye seen nijaay ji xamul lan lay tontu mu daal di noppi rek amul lenn lu mu wax. ci noonu police bi daal di laaj xale bi ni ko naka nga mën a dundee ci biir bàmmeel bi naka nga toogee ay bis yu baree bari yoo xam ni lekkoo naanoo. xale bi di xamal enquêteurs yi ni leen dafa mel ni ci biir bàmmeel bi dafa amoon benn garab gu fa saxoon goo xam ni mboolem xeeti fruits yi mboolem xeeti lekk yu neex yi mu nga fa woon saa yu ñu masaan a xiif rek si la ñuy watt daal di ciy lekk ñun ñaar. bi mu waxee loolu ñëpp daal di maasee daal di sàbbal daal di wax allahu akbar daal di ni lii daal dogalub yàlla suñu borom la ak xéewalam ak ñeewantu gu mu am ci ñoom ñaar ak liggéeyub seen ñaari wayjur yu baax ya maanaam liggéeyum ndey añub doom barke baay. loolee rek moo leen sàmm. ci noonee nag mboolem ñi fa nekkoon daal di ni dañuy fas yéene jël xale yi en charge maanaam kenn ku nekk bëgg a yor xale yi ngir wattu seen lépp li war ci ñoom lépp ñu daal di koy def. xale yi duñ manqué dara. ci noonee ñu daal di àtte seen nijaay ji daal di koy bëgg a tëj kaso balaa ñu koy tëj moom nijaay ji daal di jàkkaarloog soxnaam si nga xam ni moom moo waraloon lii lépp di ko xamal ni yow dey may naa la sa baat maanaam fase naa la ndax lépp lu ma dal lii ma def lépp yow yaa ma ko teg. ci sag bon moo tax li lépp daal di may dal. ci noonee soxnaam si daal di fay jaaree ruus lool mboolem mbokkam yi mu amoon daal di koy mujjee bañ lool. mbokk yi ñoo gisandoo histoire bi liñ ci mën a jàngee bari na lool ndax kat soxna su bon mën naa dugal borom këram ci ay tolof-tolof yu bari lool. waaye soxna su baax ak jëfi wayjur yu baax dana jëriñ seeni doom ba ci seen ginnaaw sax seeni doom dinañ dund ci seen xéwal ñoom wayjur yu baax yi ci sababu seen jaamu yàlla. TV